Sí. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Te fuñ ko dajale it niñ seet ni ci gëna lot te njottal leen ak jaamu yalla te njottal leen ak jaamu yalla ni leen ko jëm ci ñoom ni fab ko jëme ko ci ñoom ngi ñaan nak ñaan itam suñu borom defal na ci tawfiq ci lu ngi ñaan itam suñu borom defal na ci tawfiq jéggulu gi jéggulu gi ak ci jéggulu gi nangul nuko mu nangul nuko xewalam yu bari nga xam da diglu ko lajit xewalam yu bari nga xamne dafa digle ku ko lajit ko ci laaj non ko ci laaj xewalam yi ci xewalam yi ak nganeelam yi ak nganeelam yi ndimbalam yi ak ndimbalam yi ma ngi xamal bokk bokk julit yépp nak ne ma ngi xamal bokk julit yépp nak ne ma ngi jokk bokk l'islam gi ma ngi jokk bokk l'islam gi kep ko bokk l'islam kep ku ma bokk l'islam ma ngi jokk bokk ci yow ma ngi jokk bokk ci yow yo wax sama bopp la ci djublu la ñëkke limay wax nak sama bopp la ñëkke waye nak ñëpp nak noko bokk waye nak ñun ñëpp nak noko bokk fatu ko suñu borom dal fatali ko sunu borom dal ganaanu def ko lol beug naanu def ko lol tawsul ci dan laaj ngi ci laaj ngi def ci tawsul def ci tawsul tuugal ko laaj ngi koy laaj itam laaj ngi koy laaj itam ak tuugal gi ak tuugal gi ni tawsulo jëm ci mom nu tawsulo jëm ci mom tuugal gi sarax sak sarax yoyu muy sak sarax yoyu ko ko man dal beug na def ko kenn toy man ku ko man dal beug na nga def ko kenn lo ci man rawati nañ ci talibé mouride nak rawati nak ci talibé mouride nak ma ngi ñu diggal bu wara wor ma ngi leen di diggal yeen bu wara wor teet bëgg ñu jang alcorane boole ci tawassul yi teet bëgg ñu jang alcorane boole ko ci tawassul yi waye man ci ay kamil nako def lu waye man ci ay kamil nako def def ko tawassulu def ko tawassulu ci tuubal suñu borom ci tuubal suñu borom jéggulu ko te jéggulu ko am na lu Seigne Touba waxal nak am na lu Seigne Touba waxal nak doomu adama jëne mu ne doomu adama jëne yalla takale nako ñaari biir yalla takale nako ak ñaari biir biirub jëmam ji biirub jëmam ji ak biir bamélam ak biir bamélam biirub jëmam ji biirub jëmam ji bu ko itel lim ko itel bu ko itel bu ko itel kiko bolé mom warul nako lum ci def kiko bolé ak mom warul nako lum ci def bamélam bamélam ni item nay item ndax lum fa deful duko fek ndax lum fa deful duko fa fek ñoy nak lolu nak adina ji itam adina ji itam ngay dem deduna ma ngay dem deduna te daw mënu ko jot te daw mënu ko jot mo gëna wuti mo gën la deddu loko gëna wuti mu gën la deddu yalla suñu borom nak yalla suñu borom nak lo jégé jégé lu jëm ci mom lo jégé jégé lu jëm ci mom jégé lu ko ëpp mu jégé la lu ko ëpp mu tuté dalay gatandu te dalay gatandu nan jëm ci yalla nan jëm ci yalla ngay fatte yu baaxa baax de ma ngi koy fatali bu baaxa baax de sama bop la jikke te sama bop la jikke ak kumay jox ndigal ak kumay jox ndigal ak kumay laaj ndigal ak kumay laaj ndigal ko fatali diko fatali kuma bokal l'islam ji diko fatali kuma bokal l'islam ji cheere ne ma ngi diine l'islam ci la ne ma cheere ne diine l'islam ci la ne duma ko bolé dara te duma ko bolé dara lul mom nak lulul mom nak buma ci defar awma ci yak awma ci defar awma ci yak doonuma ci dara doonuma ci dara
assalamu alaykum wa rahmatullah yalla ngi yag seigne touba ko ko do wala ko no ko fele moy sun boss andi bi wala ken jeexal ni may param ni may yalla ni may ni may seigne ma ci yoon wi ni may yoon ken ak ni yoon wi ni may yoon Ah, voilà. Et donc...